أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين mbokki daara ji al iradatu wal xidma numéro 1 ak numéro 2 yëpp rek ba ci fere sëriñ bi ak mboolem daara yi nga xam ne waxtaan wi dana fa jàll ñu ngi leen di nuyu di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di leen ziyaare bu baax a baax naa di ci jiital Serigne Salih Dione suñu rak waaye di ci teg mbokk yëpp rek rawatina ñi ànd ak moom liggéey bi di leen jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay bi ak effort bi nga xam ne def nañu ko ngir taxawal liggéey bi le ci yaatal liggéeyu sëriñ bi muy université bi leen di ñaanal tawféex waaye di ko ànd ak ñoom saa su ne rek di ñaan suñu boroom mu defal nu ci ay ndam nga xam ne liggéey la boo xam ne rek ku mu mën a doon rek ñu ngi ci yaakaar sag barkeelu waaw kon kenn ku ci nekk rek war nga cee jàpp te xam ne ñoom ñi nga xam ne ñoo ko jiite dañ cee wuutu ñëpp rek waaw ndax kenn ku ci nekk war na la bu ko defee dañuy ñëw rek directement ci tomb bi ñu bëgg a waxtaane ginnaaw bi ñu jaajëfalee mbokk yi fi jaar yëpp rek la ko dare ci Serigne Salih ak Serigne Adama ba ci sëñ Babacar Ngom mi nga xam ne moo mujje jàllale waxtaan wu am solo woowu ci semaine bi passé waaw kon ñun fi ñu ñëwee rek mooy ci tamlik tabaxuk jumaay Touba muy binaaw masjidi Touba wa ma taxmiluhu al muriduna min ajlihi waaw mu nekk projet bu màgg boo xam ne mën nañu ne ci projet yi gën a màgg la ci yoonu murit rawatina bokk ci yi fi jiitu waaw muy liggéeyub jumaay Touba bu ko defee muy loo xam ne sëriñ bu mag bi da ko bëggoon lool doon ko mébét ak misaal ci jamono yi mu nekkee ci tukki bi ba ci bi mu nekkee ci biir réew mi rawatina bi mu nekkee njaareem ba yàlla dogal jumaay Jurbel jiitu bi mu noppee itam sëriñ bi taxaw tem rek ci lu amal jumaay Touba ba digaloon na taalibe yi sax ñu tàmbali ko ci atum 1927 comme ni ko Serigne Mahmoud Niang waxee ci téeréem waaw nga xam ne digle woon nañu tàmbali ko ci ay jamonoom waaw waaye nag wax nañu ne tàmbali woon nañu ko sax ba commencé gas bi waaye mu am erreur de signature ba ca la tubaab bi sukkandeku ne contrat bi baaxul waaye tàmbali woon nañu ko ci ay jamonoom waaw ndax bindlu woon na sax benn leetar ci Serigne Mbacké Bousso ci leetar boo xam ne da koo bindoon tubaab bi ngir mu daarante ak moom ndax ñoom jamono yooya ñoo fi nekk yore nguur gi leetar bi nag mu ngi tëdde ni min Jurbeli fi ula jumaadayni aama 1344 hijriya haza wa innahu ahsanu tahiyatin wa akmaluha kama taliqu bi janabil mufaxam janabi naibi dawlati saidati ala duwali almuctabar alsabiqati alawal ala wa hiya alfaransawiya alzafiratu almajidatu albasila bi Ndar wa ma jara majrahu yujibu ma ba'dahu an ya'tarifu suma bi ziyadati shukri wa naasu kulluhum kasalika bima amartuhum al arda
wa mahadtumul amna xata tamakkana kullu si xirfatin bi xirfatihi kama ahabba xaarisuhum wa raacihim wa xaadiruhum wa baadihim wa lisalika atlubu min siyadatikum an abniya masjidan jamian fi watani al asli allazi huwa masqatu rasi wa ruusi abai almaadina li anna min matalibi sharcina alislamiya an yakuna fi kulli baladin yatawattanuha jamaatun min almuslimina la yanuuna alrihlata anha abadan an yabnu fiha masjidan jamian yuqimuuna fiha aljumcata wa lisalika lama faraxtu min binai jurbeli taaqat nafsi ila binai salika li annahu al awla bi taxaddum lima zakartu awala ila an alxaala iqtada taaxirahu fa aqarnaahu falmarju min siyadatikum an tuwajjihu ilayna saanihan xaasiqan naasixa laa yaxuunu wala yaxusu wa yaxusu minna mu'natan taama insha allahu taala baalixatan ma balaxat wa hakaza kulluhu baada isnikum almaamul بل المعتوع به لما عهدنا فيكم من رفع الإسلام وتثبيت أهله دام مجدكم وبان فقركم وإلى فلا رأي إلى سائب رأيكم والسلام على من اتبع الهدى مستكتب هذا الكتاب كاتب هذه الحروف وهو أحمد بن محمد بن حبيب الله kon leetar bi gudd na waaye noonu la tëddee ci arab aw bu ko defee loolu rek day wane ne sëriñ bi defoon na ci ay jéego yu yaatu ci jamono yi mu fi nekk nga xam ne lettre boobu sëriñ Mbàkke Buso ak sëriñ Mouhamadou Moustapha ak maam Thierno lañu ne ñoo ko yóbboon ca góornóor waaye nag suñu boroom mu jut sottal ko ci ak dundam bi mu làqoo it bàyyi fi ndénkaane bàyyi fi ndénkaane pour ñu wéyal jumaa yi Tuuba nga xam ne Serigne Modou Moustapha mi nga xam ne moo ko fi wutu ak taalibe yëpp rek mu jox leen dénkaane loolu ba wax nañu ne wala boog Serigne Abdourahmane Lo wax na ci téeréem ba ci Serigne Alaaji Mbàkke it wax na ko ne bàyyi woon na fi 5 millions yoo xam ne daa bëggoon ñu tàmbalee ko liggéey boobu ba bi nga xamee ne sëriñ bi làqu na ci atum 1927 ci la sëriñ Modou Moustapha mi nga xam ne moo ko fi wuutu taxaw ci amal mébétam yooyu muy jumaa yi Tuuba man nañu ne bi mu fi jógee rek ba sëriñ Modou Moustapha ak kilifa yëpp rek bi nga xamee ne denc nañu ko ndigal li nga xam ne moom la jëkk a teg tànkam ci li fi sëriñ bi bàyyi ci ay ndénkaan mooy jumaa yi Tuuba mu amoon ci pas-pas nag am ci pësteef bu yaatoo yaatu waaw nga xam ne taxawaayu sëriñ Modou Moustapha ci jumaa ji taxawaay bu rëy a rëy la waaw taxawaay bu yaatu la waaw ndax da cee wane ak njàmbaar waaye njàmbaar goo xam ne da ko teg ci ndigalal sëriñ bi waaw yaatal ko it ci kilifa yi fi nekkoon waaw boo wéyal procès bu mag boobu loolu nag dañuy fàttali Aboubacrin Siddiq bi nga xamee ne Seydina Muhammad jóge na fi te am lu mu naaloon wala loo xam ne da ko waajaloon ba teg yàlla dogalut mu fekke ko bi mu fi jégoy rek Aboubacrin Siddiq mi ko wuutu daa dal di taxaw ca loola muy wéyal xareb Usaama bun Seydin waaw loolee nga xam ne yonent bi da ko fi bàyyi woon muy ay mébét te jiitaloon ca Usaama Aboubacrin Siddiq mi ko wuutu bi mu ñëwee rek ci la jëkk a teg tànkam Sëriñ Mouhamadou Moustapha it bi nga xamee ne ñëw na wuutu sëriñ bi loolu mu bëggoon rek ci la daal di taxaw wane ci nag ak njàmbaar waaye nag jànkuwante ci ak
coono yu méttee métti ndax jamono yooyu colonialiste yi indi ak gàllankoor waaye tubaab bi it dañul di teg bët yoonu murit waaw ba tax na coono yu métti métti rek amoon ci waaye nag lu baax moo mel noonu te naka jekk rek ku taxaw ngir def lu baax lu mel noonu faw rek du ñàkk ay gàllankoor waaye nag li suñu borom naan yuriduuna an yutfiu nuurallahi bi afwahim wa yaaba allahu an yutima nuurahu ak wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul maakirin waaw lu yàgg rek wala lu yàgg-yàgg rek li nga xam ne mooy li suñu borom bëgg toujours rek kenn mënu ci dara faw mu am waaw moo tax sëriñ Mouhamadou Moustapha am ci nag ak yaatal waaw nga xam ne li mu jëkk a def rek mooy fexe ba aar suufas Tuuba waaw xam ne ndono li ñu ko fi bàyyil daal duy caaxaan waaw nga xam ne li mu jëkk a def mooy fexe ba am li ñuy tuddee titre foncier wax nañu ne 5 kilomètres yu carré la amoon titre foncier ci suufus Tuuba nga xam ne lu ko neex rek mu wéyal ko ci te kenn du ci wax dara du état du leneen waaw kon kaaraangeel suuf si la jëkke waaw bi mu ci jógee it fexe ba jàppandal raay bi ba mu ñëw Tuuba ndax booba raay bi Jurbel la yem waaw Njaareem la yem waaye mu taxaw tem rek ndax booba yoon yombut waaye waruwaay tamit yombut ndax saxaar gi moo fi nekkoon mu taxoon mu woote ngasum raay bi wax kilifa yi muy seex yi kenn ku ci nekk rek yebal say taalube waaw ñu ñëw jàpp ci ngasum raay bi waaw nga xam ne lu mel noonu kon yàgg na ci yoonu murit waaw kilifa gu nekk rek yebal say taalube ñu taxaw ci gas raay bi wax nañu ne Serigne Bassirou Mbacké waajuru Serigne Mountakha mii fi nekk la defoon jëwriñ nga xam ne dañoo déggoo woon lool waaw dañoo déggoo woon ba moom sax dañu ko daan woowee Magi Bas lañu ko daan woowee waaw nga xam ne ngasum raay bi wax nañ ne mat na at ak ñetti weer ak i fan waaw kon bi loolu noppee rek la daal di jublu nag ci tàmbali jumaa ji yëkkati bu loolu ñu yëkkati bu mu laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong muy liggéey bi loolu nag bis ba ci la jëm jëmul fer bis ba ci la jëm